lii ab yëgle la bu jóge ci kër asakay te aju ci muurum koor. bismillahi irrahmani irrahim. noo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku féete ak moom. muurum koor farata la ci jullit bu ko man bu ne. kum doon farata ci moom it da koy génneel boppam, génneel ko it bépp jullit boo xam ne dundal ko moom la war. bu ko génnee itam da koy jox jullit yi aajo woon dimbal. waxtu wiñ koy war a génnee nag mooy bis bi mujj ci weeru koor yi bu jant bi sooye ca lay tàmbali, waaye mënees na ko jiital itam balu mat ñaari fan. li ñuy génne nag ñeenti bari ci loxo la war a doon, ci loxo yu digg doomu. ñu génnee ko it ci ñi ëpp ci réew mi, li ëpp ci seenub dund. kuréel bi toppatoo wàllu xam-xam ci kër asaka yi nag bim sukkandikoo ci yooyu yépp dafa jàpp ne kon ci Sénégal ci ceeb bii ñuy tudde ceebu bongo ci lañ koy génne. liñ ciy génne itam 2 kilo ak 1/2 liibar lay doon. mënees na ko génne ci ceeb bi, waaye mënees naa joxe njëg gi itam. ku bëgg a joxe njëg gi nag ren ji ci weeru koor wi day tolloog 170 dërëm. noo nga ñaan yàlla mu nangul nu sunu koor ak lépp lu baax lu nu ci def. lii di yëgle bu jóge ci kuréel bi toppatoo wàllu xam-xam ci kër asaka yi te Serigne Salih Mbacké moom Serigne Murtada jiite ko.